ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sante yàlla mi ñu may ñu fekke waa tabaski ren sant nan ko gërëm ko ci may gim ñu may ak fekke di ko gërëm di ko sant di ko bàkk bi yelloo ci moom defalun ko lu tax mu may ñu fekke ren ñi nekk ci barzaq ren di fa tabaskee defuñu lu tax mu yóbbu leen yàlla nañu yàgg may ñu yàgg fekke waaye fekke gin fekke yàlla nañu ko gërëmal yàlla nañu ko nangul yàlla nañ def jaam yu nu gërëm yàlla na yàlla def jaam yu nu gërëm amin ya rabbal alamin. ñu ngi leen di baalu xaq di leen baal dénkaane bi du yàgg du bari ndax li ñuy xaar ci liggéey ci bis bi day bari kon tënk bi ab tënk lay doon tënk bu gàtt muy diggante lii ñuy def nan yëg ni suñ mbokkum jaam suñ moroomum jaam la ñuy tër di rendi jaam boobu ñu ngi ko jële ci biir famille jël ko ñun ab famille di ko rendi xañ ko ay doomam xañ ko ay jarbaatam xañ ko ay soxnaam war koo bégale suñuy doom war koo bégale suñuy jarbaat war koo bégale suñuy soxna jaam boobee nag ndax kenn am na fitug jël ca aw suux reesal ko sa jëmm bi ba noppi nar koo mooy yàlla ba mu rees ndax kenn ñeme na loolu ndax xalaatu kenn conscience su kenn ñeme naa jël aw suux xéewloo ko ba pare mooyee ko yàlla ba mu rees loolu ëpp naa def ëpp naa xalaat jaam bii ñuy rendi tey jaam bu goree ngi nii nangoo joxe bakkanam ngir bakkan mën a wëy nangoo joxe bakkanam ngir bakkan mën a wëy daa tayle bakkanam ak bakkani sëtam ngir bakkani doomi aadama mën a continuer kon ku gore ngi nii wares na noo jàng ci moom gore ak joxe li nga gën a bëgg ngir sa moroom mën a jariñu waaye mbokk yi bis bii tey ñépp ci war a jàngat ni boroom kër bu nangulee yàlla mu tàggatal ko njaboot boroom kër saa yu nangulee yàlla mu tàggatal ko njaboot doom nangu na ndax boroom kër gee nangul yàlla soxna nangu nañu rendi doomam ndax boroom kër gee nangul yàlla kon boroom kër gi bu nangulee yàlla rek njaboot gi nangu kon liñ ciy jàngat mooy boroom kër gi na fexee déggal boroomam jubóog boroomam njaboot gi juboo ak moom waaye mbokk yi Sëriñ Tuubaa ngi wax ci xutba gi ñu téye di leeral ni li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëddal saa yuñ ci tegee sunu tànk teraanga tey ak teraanga ëllëg moo ñu ciy fekk saa yuñ wuutee ak moom nag loraange ak naqar moo ñu ciy fekk fa inna mufaaraqatahu tajarru ilaykumu alaman wa kabada saa yuñ tàqalikoo fi ñu yonent bi teg ñaar rek moo ñu ciy fekk alaman wa kabada yaram wu sonn te du jariñu xol bu metti te du dëkk sedd mooy stress ak coona yal na ci yàlla musal waaye la ñu koy may moo ñu teg suñ tànk ci ndigalu yonent bi alayhi salaatu salaam toll na nag ci jamono joo xam ne teggi suñ tànk ci ndigalu yonent bi moo ñu yóbbee coono yi nekke yonent bi dani xeetam wii du nu nekk ci xéewal li feek buñ dee wax muy dëgg buñ dee àtte di maandu buñ sàkko ci yërmaande ñu yërëm leen laa tazaalu haadihi l umma illa ida ma qaalat sadaqat wa ida xakamat adalat wa ida starxamat rahimat buñ àttee maandu ca àtte ba buñ waxee dëggal ca wax ja donte ki niy waxal di ko seede seen noonu la waaye du tee ñu dëggal ci noon gi ndax wa ida qultum faadilu boo leen dee seede na ngeen maandu donte ki ngay seede sa deret la sa noon la waaye mbokk yi Cheikh Umar Fuuti radiyallahu anhu nee woon na société bu yàq ñaara ko yàq société buy dund crise ñaara fa ne boroom xam-xam bu dëng ak buur bu jeng boroom xam-xam bu saay-saay bu dëng ak buur bu jeng maa afsada diina siwal muluuki wa ulama as-suu'i bil ufuuki ñaar rek boroom xam-xam yu dëng ak buur yi jeng
bu buur yi dee duma askan wi borom xam-xam yi leen di layal borom xam-xam yay soppi texte yi ngir buur yi mën a noggatu askan yi moo tax Cheikh Omar ne woon askan woo gis ñuy jàmbat ñaara la leen teg seen jàmbat borom xam-xam yu dëng waroon a wax dëgg waroon a àtte dëgg waroon a wax texte yi di raay-raayal texte yi ak buur yi dëng bëgg a nappaaji seenu askan. Serigne Touba nag radiyallahu anhu waxoon na Samba Lawbe ni ko Samba Lawbe loxo yi lay tàccu ak di la jox buñ demee balay xaañi xeer ak di la joxoñ tàggoo jot na ca dénkaane Samba Lawbe ga Samba Lawbe buur la woon di chef d'état mun ko loxo yi lay tàcc foo romb ak di la jox seeni impôt buñ demee ba loxo yi di la sànni xeer ak di la joxoñ tàggoo jot na ni ko Samba garabug cofeel garab gun jëmbatee cofeel wor ma ak yërmande koy suuxat garab gun jëmbatee cofeel wor ma ak yërmande moo koy suuxat te njaboot gi topp sa ginnaaw cofeel lan la jëmbatee kon nag sàmme leen wor ma ak yërmande maa ngi lay dénk nag ñi ñàkk Samba ñi ñàkk maa ngi lay dénk na nga maslaa ak ñoom te ku leen tooñ ba ñëw ci yow boole la na nga taxaw ci ñoom jox leen dëgg ndax ñi ñàkk ñoo lay samp ñoo lay dëgëral waaye saa yu leen na bàjjee danañ la bàyyeek yàlla ndax nee nag ku ñàkk boo ko tooñee danañ la baanaa la ak yàlla ndax doole nga ko jaay mu dénk la ku la ëpp doole nee na doole nga koy jaay mu dénk la ku la ëpp doole beneen bi ku ñàkk boo dee jéng ci kawam di ko jaay doole ba muñututa muñ dana fipp te sëriñ bi ne woon a Sàmba noon bu fipp neexut a téye soppilikum noon neexut a téye noon bu fipp tamit neexut a téye na nga fexe ba ña la sopp démb buñ la wan ginnaaw te fexe ña la bañ nga dabu leen ban bëgg la ne ko nag faman zalima nadima waman jaara baara na nga yëg ni kuy tooñ saw askan kuy tooñ sa askan bi say ñëw nga réccu ko ci seen kanam faman zalima nadim na nga yëg ni askan wi la dénk nga nekk seen kilifa boo leen dee tooñ ci réccu ngay mujj waman jaara baara ku jéng xam fàtte la la faloon ci daanu ngay mujj lii sëriñ bi ko bindoon ab lettre bu mu doon jox Samba Lawbe Njaay Samba moo ne ko dénk ma nu ñu yore état aw sini dénk ma mu dénk ko wasiya bii wa alayka bi i'anati du'afaa'i wal fuqaraa'i wal masakin gën naa laa dénk ñi seen loxo jotul seen ginnaaw waaye mbokk yi sëriñ bi tamit nee na ndax xale yépp fas yéene yaru sàmmanteeki teggin am weg ci mag wegeel ci mag ñi am ci ñoom yërmande xale bu bëggee mag yërëm ko da koy weg xale yi tey nag wegeelu mag jafe na ci ñoom xale li ñuy liggéey waru koo yàq da ko war a améliorer fekk ko fa mu ne mu defaraat ko mu jëm kanam wala tufsidu fil ard ba'da islahiha xale wërta yàq lu nekk avenir am waaye luñ defar boo meree yàqu ko bu kañ ngay taxawal ak mer manes na koo régler ci neneen lu dul yàq ak toj wala tufsidu fil ard ba'da islahiha dalika xayrun lakum in kuntum mu'minin fexe bay bañ di yàq moo gën ci yéen beneen bi borom bi nee woon na ni ngeen di xeex li ngeen bëgg a xeex te bu leen jalgati wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum waaye wala taatadu inna allah la yuhibbul mu'tadin bu leen jalgati ndax yàlla soxlawul koy jalgati kon nan dellu siwaat suñuy xel ku tolloog man ay at nga yëg ni wor ma nga ameel mag respect nga ameel mag ameel la yërmande ku bëgg mag ña yërëm la nag da nga leen di jox respect bi ci des mooy sëriñ bi daana wax ni jigéen bu bëggee jur borom kër gi day nangoo nekk surgëb kër gi jigéen bu nanguta wommatu mokkut du jur ku nuy mokkal ëllëg ak di wommatu ci ginnaawam koo leen gis ñuy wommatu ci ginnaawam gannaaw dogalub yàlla ja ndey ja ca la kon jigéen ñi tamit ñu ngi leen dénk fu mën a ne góorlu ak wommatu ci ginnaaw góor ndax góor jigéen du ko ëpp baat ba ilal abat ñoo ngi bañ a guddal ndax li ñuy xaar mu ngi ci suñ kanam waaye daal li ñu doon dénkaane mooy fàttalante lettre Samba Lawbe ba
ñu sant yàlla nag ndax fii ci minbar bi lan taxawoon xutba woon fi xew-xewu njaañ ma sëñ daara bu jàppoon ci jéng ñu taxawoon xutba wu ñaawlu ko waaye fii la ñuy taxawaat tamit santaat kan doon ñaawlu lam def lim defaat tey ñu ngi ko ci sant di ko rafetlu mooy ñaar fukki sëñ daara ak ñaar yu mu bàyyi gracier la ñu delluwaat ci seeni daara kon kooku muy président de la république jëfam jooju ñu doon taxawoon fii di ko ñaawlu ñaawoon na lool ba àggoon ci ñaaw waaye jëfam ji tey rafet na lool ba àgg ci rafet ñu sant ko loolu ñun nag ci loolu la ñuy dox bu defee lu ñaaw jaadu wut ñu ni ko li nga def du noonu ndax loolu la ñu lislaam sant bu defee nag acte yu rafet yu lislaam gërëm ñu ne ko li nga def noonu la waaye réew mi moom ñu ngi massawu képp kuy borom kër ci coono yi nga nekk ndax li fi nekk ci mettit ak charge yu metti ak njëg yu metti massawu nañ ci ñëpp waaye yal na yàlla boole ñu defal lépp muy tawféex yal na yàlla fekk leen ñu déwén yal na yàlla fekk leen ñu ay ati at te lu ñu fekkee lu na yàlla na gërëm liggéey ba ñu santaat suñu wayjur wii di Serigne Sawru rek ñëwaat nag ñu sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko yàlla mu yàggateew fii ci barab bi ndax mooy kaaraange ci ñun mooy gàllaaj gi ci ñun kon nim ñu waxoon rek dana neex dana yàgg loolu moo ñu ko ñaanaloon yàlla na yàgg te sax kon ñu ngi sàkku ci moom ñëpp ngeen ñaanal ñu ko yàlla mu yàgg lool te ànd ak tawféex sëñ bi defal ñaan bismillah ñu sant